waa salaam groupe soppante wolonte waa acca joxe leen dara waaye teg leen ci kër gi dara nag waxtaan nañ ci màggal Tuubaa bi waaye waxtaan leen ci génn leen ñu waxtaan ci màggal Tuubaa génn leen ñu pelloo waaye kenn ku ci nekk am na lu baax loo mën a wax loo xamante ni bii ni xëy na soo ko waxee sa moroom bu ko defee dina ci jële lu baax te lu baax moom ñëpp ko bëgg te màggal Tuubaa moom ñëpp dañoo war a góorgóorlu ci lu baax waaw di fas yéene seetal kër yi seetal néeg yi seetal xol yi teeru gan ñi teral leen may leen jàmm may leen salaam ndax bu déwénee képp koo may jàmm may ko salaam bu déwénee bu àndoon ak ñaar bu déwénee ba liggéey bu ñëw dina ànd ak lu mat juróom te booy def noonu du def noonu bu yàggee gan ñi danga am gan yu bari te kenn ku nekk Màggal Tuubaa boo soñoon gan yu bari nga ci am te mi ngi aajoo ci ni nga éduqué woo rek kenn ku nekk na nga mel rek dina na ci sawar ba nit ñi sawar a dikk yow mais am na ñoo xamante ni bii ni moom foo dalee ak ñoom moom mooy loolu duñ la may jàmm duñ la may salaam te Màggal Tuubaa moom koo xañ jàmm xañ ko salaam rek mu dem feneen ndax dimbali ma lekk moom Tuubaa rek la am barke Sëriñ Tuubaa wala lekkal ma may la junni palaat bi boo ko lekkee may la junni. allo. waaw. waa. xale bu réew. waa. noo def. maa ngi fi. kon daal léegi nu mu gën a da réew. kooku la sax. ba bàyyi baal la jàmm. ka taxoon fa la nga naan mu xool waa bii la moom ak beneen ba ca def waaw. kon fa bii. man xabaay baal la jaañ xabaay baal la jaañ de. jëmal fa la yoo de boo ma juree dee. waaw baax na. waaw baax na. yaa ngi dégg mënu ma laa jur. nga. mënu ma laa jur. mënu maa jur kay da ngay fen mënu ma la jur. damay dégg sa ndey. jaabam naa jur. wóor na dafa laa namoon barke la dafa laa namoon nag. saa yow damaa si bureau mu war a déggoo ma nag. da ngay suub rek moo hey man mënu maa teg ci xeer yi di. voilà fii dinaa ma ko damaa feebaroon. feebar dina tey nga woote yaa nga woote sa kër. waaw loolu dëgg la mais maa ngi woote mais woote yi mënut a ñàkk normal. subur si wóor garaaw sa baat ba noonu ma ko dégg subur bi garaaw. waaw saa yu na saa yu sant yàlla na. yàlla na yàlla doole sant ok noonu la lay ñaanal. wax na yàlla. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. man maa la trop. jàmm maa raw. da ngay sant rawoo ma parce que man gis naa sa benn message sa benn mois ba ma jógee ba tey. yow nag waay sama yow daal yaa neex nag. damaa sama bopp nee naa la man damaa si bureau te yow lu bon yaa ma ëpp jot. man déggu ma la man man xama sama rakk boobu noonu su boobu na jabar ñu dafa amoon doom suñu kër am naa fa la jëkkër weer bi ma ñëwee yàggul amu woon sax jot parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke laaj. yow keroog da nga maa teg dama laa mere sax keroog boobu. lu ma la tegee dil yow mi kay yow la yow waay Samba man ma ñëw foofu noonu gisuma la man ma ñëw. yow xanaa xamul demoo bi nga naa maa ngi ni keroog da ngay dund demoo yaa ngi ci seen kër. barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke nekk moom suñu kër. man dama la wax lu ma def. boobu demoo de. d'accord. waaw wuyu ma. man nga leen. mënoo koy ñëw léegi nii balaa maa ko am. foo ne. tubaab jaraaw la mënoo ñëw fii nii balaa maa nga demal. xam nga ñii balaa dëkk bee xat nga ñëwaat. maa nga ñëw na ba pare suñu tool nii. waaw comme ay ginnaaw suba yooyu noonu ñu rek ñii damay dem Jurbel laa dem nii daa am lu mën jël rek. Touba Diallo ku fay fooy jaar. soo ñëwee ba xam bu subaa boo xëyee nga dem. fooy jaar laa. nga ñëw ba jam ñaajo. maanaam fooy si Dakar da nga ñëw ba jam ñaajo. waaw. nga wàcc garage bi noonu. nga laajte mooy kalandoo yi dem ñeen. waaw. tubaab Jalaaw 300 rek ngay fay nga ñëw. boo ñëwee ba fan jam ñaajo. waaw. nga fay 300 ñëw foofu. waaw wóor na la boo ñëwoon sax boo fajaroon noonu fajaroo ñëw bi fekk si ay 9 heures 10 heures yooyu nga fanaan bu mu set léegi bu fajaree boo xëyee nga demaat comme da koy dafa xat. yoo xam nga bés si Màggal Tuubaa. xam naa loolu moo tax may la danaa ñëw kay mais bu ma ñëwee dëkk bi day xat moo tax. loo xam naa gëstu rek na itam nag. man bu ma ñëwee dëkk bi day xat moo tax foofu du ma nekk moo tax xam nga rek. te yow da ngaa garaaw dama lay woo nga naa ay dugg na fii génn fii xaaral xaaral. man kay sama amee fu ñu waaye nag xam nga xam ne luy bëgg xamante bu ëllëgee jàmm leen la fi defal lu ne wala ñu
waaw loolu moo tax nag ma bëgg sutura moo tax ma wax la nga ñëw fi laa wax. bëgg kat du teel seetlu jaar loo xamante bi. waaw dafay def. waaw moo tax may la. loolu moo tax ma bëgg lu sutura moo tax may la nga ñëw fi laa la wax nga ñëw fi ginnaaw si boo amee temps nga wax ma nga ñëw fi war na rasulaay barke alxuraan karim da nga naan li ñëw fi da nga naan tey la talaata suba la àllarba yaa ngi dégg suba la àllarba mën ngaa ñëw parce que kii yooyu dimanche sax dimanche maximum nga ñëw dimanche nga ñëw bu ko defee dimanche boo ñëwee dimanche loolu waaw kon léegi ñëwal ay jours yooyu ginnaaw suba barke Rasulullah mën ngaa ñëw bu ko defee bu vendredi nii ajjuma boo xëyee suba teel fajar teel nga dem fajar teel ay 6 heures mooy yàlla nga dem. waaw sax fan laa tàggoo man. ah yow doo tàggoo nii damay dem fële seen dëkk yi kii Kaolack wala Kaolack nga jël dama fa am benn ngeen lu nga leen doon Kaolack dama fa am benn ngeen rek ngay wax. waaw su ma demee su ñu ñëw sama gannaaw. oh waaye bu doon ñëw du la ko wax. yow li nga bëgg a def la yow nii. waxal bu fekkee baax na nga wax ma parce que xam nga rek islam bi dëkk bi moo gën a frère maa ngi day xam moo la du ma la mën a gis doo ma mën a gis. waaw am benn suur ñëwaat loolu may jëriñ. waaw mais baax na boo ñëwee wala nam na moom man benn bis damaa gis yow. waaw mais boo ñëwee boo yendoo ba ngoon xam nga boo ñëwee nga yendu fi ba ngoon fanaan ba bët set loolu kay nag di nga mën a kii bu ko defee yow yaa ngi dégg boo ñibbee bu ko defee ñu toog muñ ne ba màggal gi jeex ba nga xam si ni gan yi jeex na tàkk man mën naa fay def ay une semaine yooyu su màggalee pare mën naa fa am une semaine ba dëkk bi ñëpp dem noonu léegi ñu doog a dem si leen feneen ñu xool feneen fu mën a demaat. barke Rasulullah mën ngaa def loolu. ajjuma ma seet alxames ajjuma sama kaay ñaata ay tay ma ay taata àllarba ma ay alxames ajjuma. ñëwal suba ginnaaw suba nga dem. ñëwal suba ginnaaw suba nga dem. ah suba mu mun maa ñëw. ci ajjuma wala samedi. dëkk bi daal xatagul la mën ngaa dem ñëw tam fa. ma ne dëkk bi xatagul la mën ngaa ñëw léegi balaa dëkk bi gën a xat yaa ma gën a xam. daal yaa may def loolu rek. barke Rasulullah di caaxaan boo fajar teel ay 9 heures 10 heures da lay fekk fii xam nga ñëw ñu yendu ba ngoon. foofu yaa daal di taal. 1500 rek nga ñëw. 1500 la mooy boo taxee jàkk si jaalu ji fajar gi doon boo taxee jàkk si jaalu bii fi. nga ne leen waaw bu ne Dakar nga ne koo jam ñaajo lay wàcc 1500 la yor barke Rasulullah mu liggéey man heure mu ñëw 1500 lay fay. yaa ngi dégg maanaam boo yoree 2000 la di nga mën a ñëw bu fii di nga pass ba fii parce que fii 300 calendrier yi 300 la. yow dama paas. loolu kay 2000 francs dong la. ah 2000 francs man boo jàppee bis ma yónnee la ko waxal rek. xaaral ma seet su ma seetee daal fekkee ne man naa mën a ñëw léegi bu subaa nga woo ma su ma xalaatee bu fekkee ne samedi daal su dee samedi naa mën a ñëw samedi ma ñëw. yaa ko wax nag. waaw man la xaar bu suba nga woo bu dee samedi. waaw léegi ndax alxames ak àjjuma maa ko aaye loolu moo tax suuf tey ji laa yul ak suba talaata ak àllarba nga xam ne alxames ak àjjuma man maa ko aaye. waaw léegi samedi da ngay fajoor nga ñëw boo ñëwee nga nekk samedi nga dem mais dimanche nag xam nga fii instant bi dama laa bëgg a jëlee si benn chambre benn minute mais te foofu instant bi bu dee weekend bi gars yi da nga koy soxla de instant bi day xam. bu dee samedi bi. weekend xam nga fii weekend bi day am ñuy jóge Dakar di ñëw di def ay weekend fii di ànd ak seen jabar wala seen bel di ñëw fii. waaw damay bañ kër yooyu nag di nuyee noonu te foofu instant dama laa bëgg boo xam ne damay nuyee foofu. day ñëw chambre spéciale xayal na foofu. xam naa ne nga wax. waaw lu am salle de bain yëpp xam nga ma la. waaw. parce que sama néeg fii ma nekk nii néeg bi ma nekk nii instant bii amagoo mat la amagoo foofu dara parce que néeg bi ma nekkal fële nii mooy benn boy laa fa léegi bokkaloon quoi léegi bi may dem nag dama ko bàyyi mat laa bàyyi. waaw parce que maa ngi doog a sant damaa bëgg bàyyi bu maa ngi jàll mu dama jënd mat laa. loolu.
mais dama bëggoon laa la wax bu fekkee ne d'accord nga ñëw afta waaw léegi si suba boo xëyee suba teel bi woo ma xalaat suba boo xëyee suba teel bi woo ma kañ suba gi rek ay 10 heures yooyu noonu léegi su fekkee dinaa ñëw naa la ko wax nga dugalul ma bu samedi bu ajjuma ci fajar samedi ci fajar bi am na tata buy nga bis buy jaar nii ci côté que ñoom biir Diouf gii waaw suba que ñu bu ñu dem Dakar foofu la ñuy dugg ay 4 heures mais boobu day teel di day teel 4 heures 4 heures dara la fi départ ba ay 4 heures da ngay dégg mu kalafon waaw boobu baax na 4 heures da ngay dégg mu kalafon maximum 9 heures ay 9 heures dina fi baax na kay yaa ma def loolu ne yow baax na rek non dafa ma rek yow boo gisee mooy def Serigne Sall Mbacke yaa may tooñ trop moo gisee dara yaa may tooñ nga def boo ma gisee buñ ma gisee yaa ma tooñ de waaw kan moo lay gis yow fii kan moo la fi xam fii kenn dama fay xam wóorut parce que fii naa ma xamoon fii def laa la fii doo gis li def moo la ko xam fii amul dafay am fii dëkku la fii kenn dafay xam kenn ka tey kees la ma ne booy dugg Dakar da nga naan da ngay passé kees da ngay passé kees mooy avant nga yegg Bargny ak Tëngéej avant nga yegg Tëngéej la moom nga jëkk jot mais ñoom ñëpp nag ñoo dendee quoi wax ma daal bu fekkee tamit d'accord nga man ma teel a lijjanti chambre sociale waa ji jox ma nekk foofu man daal bu subaa woo ma mais bu subaa boo ma woo waaw bu ko defee man xam nga bàyyi ma xalaat tuuti ay yooyu nga boo ma woowee ay yenn heure ay 22 heures baax na waaw baax na waaw ci kanam tuuti naa la woo de yaa ko wax de yaa ko wax de ci kanam tuuti naa la woo de non xam nga rek comme damay bañ maanaam nga bañ a ñëw xam nga boo ko def mën na jaay ma naan nam ba mun a bay miir yaa ngi dégg damaa bëggoon boo ko defee boo ñëwee fii ñu jël suñu avance bu baax ma naan namante ko leen manqué wul lépp ñu récupéré ko bu ko defee kon manqué di jàll ba dëkk bi commencé bi libre nag man moo wax la ñu ànd feneen fu mu dem yaa ngi dégg donc tamit dana jël taxi sax dem ba ca waaw donc dana jël taxi sax dem ba ca àll ba ñu dem est-ce que namu nga ma parce que yàlla na mën a trop waaye keroog booy néeg njaaño boobu laa fanaan néeg bàjjana su boobu laa fanaan mais dama ko dal di fanaan di ko dal di teg rek waaye keroog dama nag xoolal dëgg wax keroog dama ko doon jaaxaan sol sama caleçon noonu wóor na yàlla même dama nag sax jóg na ci guddi gi ay 2 heures ma day jóg na dugg ci biir salle de bain dugg ci salle de bain xaw ma song ko ndax ko dal yow man boobu yow rek laa gis laa la dama toog di tegal sama xol di ko tegal noonu ba yàgg mu dugg di ko tegal noonu xar moom neex saf sap bilaay walaay ma bandi fan yow saa bi boo ko jàppoon noo ciy def saa boo ko jàppoon noo ciy def xanaa nag jàpp ko màcc ko rek sax dambali màcc ko saxaare dambali sumi la ba nga sas rek jàpp ko di ko màcc ba pare ajal la ko rek sus ngay tànk sus dugal rek moo ma neex ma ko ciy dugal ba mu jeex tàkk man ñëw bandi la katt yu baax jàpp sa weli di ko maccaale mooy gaañ waaye waaye nga def jàpp sa weli di ko macc jël sama benn baaraam bu ko ci lëf di ko jeex di ko macc jël sama bopp koy bi ko ci bunt bi di ko riidal di ko bës di ko riidal ndànk sax sa benn ween bi nag jàpp la jël koy bi di ko ci tegg bës ba mu jeex tàkk di nga bës léeg-léeg ma jotal la te nga jot ma dugal ko ci koy ba mu jeex tàkk la katt yu rëy léeg-léeg ma jaaxaan nga toog sama kaw wala ma jël sama ñaari tànk teg
yow sa ñaari tànk teg ko ci sama mbagg yi sama kaw mbagg yi. daa nga ko def nag mu neex ko bëgg a def lii la bés ba su baax yow su boobaa kawas nga bëgg wala. doole nga am yow su boobaa kawas nga bëgg wala yàpp kawas wóor kawas nga bëgg. waaw ñëwal boog mënoo dagg paas nga ñëw. xaaral naa ci xalaat bi kanam woo ma xalaat dafa garaaw. bi kanam woo ma rek ma xalaat. barke Rasulullah da nga leen di wax rek naa man de kii dina ma rey diw nangam dina ma rey moom da daa am génte mu xaar war ma def naa di ñëw nangam dama ko war a moom gunge ji nangam xam nga boo defee nga dem leen di leen keroog da laa nga dafa ko dee ay 2 heures ma dina def moo tax may naa fanaan ba suba xam nga boo xëyee nga ñëw boo xëyee de fajar teel ma yóbbu la nga dem jam ñaaja xaar piisi foofu Touba nga fayaat 2000 francs ñëw wala 1500 nga ñëw xam nga barke yàlla boo ñëwee jënd suñu añ bu baax ak suñu reer bu baax reer ba suuf bu ko dee ñu kattante te amul fenn jënd suñuy sedd naan ñu yendoo kattante guddi ñu kattante soo ñëwee moom boo ñëwee ba ma defaral la ndekki ba nga ndekki suuf nga dugg ci wane xëppoo ndox ci dus bi xëppoo ndox ba génn ñu ma may la benn kat la benn kat yu baax nga tëdd nelaw ba nga yeewu ma kattal la beneen bu añee pare ma kattal la beneen bu guddee nag bu guddi jotee nag ñu fanaanee dóorante ba fajar nga dem. bu xëy doo dox. bañ a dox. bu ko gëjee ñam mos ma ko gëjee def loolu lépp waaye duma dox de. waaw de. waaw. mais mbaa kenn cookaasu la foofu rek. man na fi joxe kenn ma cookaas. kon baax na. Allah xam na ne kenn ñëwul faa cookaas fekkuma ko kenn. man kay boo demaa bàyyi sama loxo rek gars li tax ma jóge foofu te sama kër gi dem. man kay. dama la tàmm ba pare moo tax. waaw boo ma namoon kay bu ma la wooyee keroog ba ma la wooyee nga ñëw ma woo la. ñëwoon naa ba foofu noonu ma tourné waataat bi ma essayé foofu lañ ma woo bi ma daata ak sare bi lañ ma woo ne ma kooku ma tee ngi hôpital ma daal di xaar dem hôpital sëñ moom voilà xanaa ba set yàlla xam na bët sa gëmulu ko ay 5 kilogrammes. yow kii instant bi nii noo toll léegi. man gis nga ma de ni ma toll rek. sa tànk mi ngi nooy rek. waaw mi ngi baax. waaw baax naa de incha allah. waaw baax naa de macha allah. lëf li nu mu def. lëf li nu mu meloon rek. di neex di rëy. waaw neex na de. léegi kay booy da nga war a ñëw naka. yow sa waay moom du ma defee. moom waxagu ko de xam nga. kon kay du ñëw ko wax wooy du ñëw. waxagu ko doon. moom seen kër sax xanaa moom sama maagar fee danga naa moom. waaw law ba kay moo def sama seen dafa yàqu. waaw. fan yooyu xam nga man saa bi daa teel a ñëw moom. waaw. kon ka man na maa taayee ñëw léegi da nga teel a ñëw. waaw boo teelee ñëw saa bu ma teel a ñëw tamit léegi fu ne dem fan lay dem. moo ma jaaxal dama ma gàncax gi ñu bari. wala boo d'accord xanaa lenn. bu fekkee Mbàkke am na ay sambo averti yu nekk foofu Mbàkke. su ma amee. su ma teelee ñëw bu ma ñëwee foofu rek su ma ñëwee ba suba bu ñu àndal fa. xanaa loolu dama naa ba tey. damay bañ la déedéet xam nga lan laay bañ nag. woo la ba pare nga may tëdd naa ma dugg na fii génn na fii damay sangoog dama aayate rek damay dem dëkk te dama ami gan ak. moom damay wax leeroo man mënuma la wax leer su fekkee moom def ma dara ayoo bu baax xam nga boo aayee dama fa. dem naa non man moom su ma doon ñëw. xam naa mardi boo ma doon talaata wala àllarba lay ñëw. talaata wala àllarba man ayoo ma talaata àllarba maa ko aay
alxames ak ajjuma la jaxat aaye ma aaye déedéet man maa aaye alxames ak ajjuma déedéet man maa aaye ma seet man daa xamatuma ko ma aaye daal waaye daa man daa bu néew ginnaaw suba la màggal ak suba la màggal maa ko aaye muy ajjuma ak samedi laa koy aaye kon jaxat aaye àllarba alxames jaxata ko aaye talaata la aaye altine ak talaata la aaye saa yi booy man damaa gisatul dara fi mu toll kat rek laa bëgg. yow toogal foofu rek yow. wóor na saa fi ma waxee yow nii maa ngi ko dal bay soxlaa la wax. ndax kay Salif laa koy xëpp. Salif laa koy xëpp. daa tooy. aw. daa wax rek. yàlla. yow foo nekk nii. sama nekk. yow sa nekk yow kese yaay tëdd. waaw. waaw na. waaw mais yow lan moo tax doo doog war a yàgg nga defal ma sa rapidement moo wala. moom man sama téléphone bi dafa yàgg gisoo sama téléphone bi dafa am problème mooy bii bi doon fii si sax dama koo roppi léegi la sama démb laa am ko di doon woo muut laa di doon woo dama ko mujj roppi sax dugal ko sama téléphone bu mag bi sama téléphone bi dafa am problème bi doon bu ma lay woo su ma deful mail libre du ma la dégg moo tax daanaka téléphone bi daanaka man diwu ma ci damaa mujj sax roppi benn bi def ko sama téléphone bu mag bi sama téléphone bi moo amoon problème bu yàgg ba tey bu may woo yow léegi yow ma laaj la léegi yow ñaari ba la wax nii ban moo la gënoon. man kay ñoom ñëpp a yem man su fekkee ne am naa raam kay ñoom ñëpp a yem parce que bu ma dee paas man na maa teg bi ba ñëw problème suba ka moom moomuñu ma jëluñu ma jënduñu ma waxaay meesul moom xoole ma xoole ma su may dem naa bi yëpp donc man su ma bàyyi jaay bu ma waxee bàyyi jaay ma teew suba ka maa ngi wala léegi maa tere ñu mën maa def la wala léegi xam nga def ma ñëw foofu su ma ñëwee fii mooy fan àndoon xeere fan àndoon kon sama benn waay boobu seexu naa. waaw xam naa ko. fan àndoon bu fekkee ne ma yoratu ma numéro bi sama téléphone dafa réer xam yoratu ma numéro kër woon numéro su ma la woo bu fekkente ne kii na ànd wala bu la neexee ah xamu nañu ne bu nu neexee nga yëg tey jii ñu ànd de tey bu ñu doon dem fenn. waaw. ñu ànd dem ba ca àll ba kon ñu ñuy jël taxi dem ba ci àll bi ba génn àll bi. waaw. te jànnatu yooyu ba génn àll bi ñu dugg ci ay timis yooyu timis yi ay timis xam nga dafa ay timis nga xam si ni day leen dem. waaw. waaw ñu passe foofu suñu temps bu ko defee yow booy dem. booy dem da ngay yiw woodoo ñaari sér. waaw. waaw benn sér boo xam si ni moom xam nga ko moom ngay toog yow wala sér buy kii rek mooy sér bu xaw a ràpp rek boo xam ne dayoo ko dara. waaw. moom ngay woodoo jiital ko jël sér bu baax te ci kawam nga xam si ni bu ñu demee nga xam da ngay génne sér boobu lal ko ñu mën ciy tëdd bu ñu defee lay dem ba pare nga yéene ba mu set takk sa mbuus wala nga xool na ko def après léegi ñu daal doxaat jël télé bi jël taxi ñëw. waaw. xam nga ma la wax. ba tey waaw booba da baax. waaw. dañuy dem ba génn dëkk bi ma xam ne gisatoo fi kenn kii lëndëm. par exemple tey jii ma wax la ne la naan dafa jàkkee seen saal bu dafa jàkkee seen saal ñu jël taxi dem. ay dégg. waaw. yow bu la neexee yow xam nga fan ngay yéeg fan ngay taxaw. maanaam parce que ñun ñaar duñ ko duggandoo quoi. mooy fi nga daan jaay ndékki yow wetu maa nga sa tawaaju. waaw. yow foofu ngay taxaw man ma taxaw jàkk si saal ma daal jël taxi bi jëm noonu léegi boo ñëwee nga taxaw ci kaw tali bi noonu xam nga ma wax. waaw. nga xam si ni yow bu taxi taxawee da ngay yéeg nga xam si ni même yow bu la séenee dana yaakaar mel ne yow rek yaa jël taxi dem. man mi tamit bu ma séenee dana yaakaar mel ne man rek maa ci taxi comprendre nga. waaw xam naa ne nga. waaw. bu ko defee bu ñu ñëwaat bu ñëwee ba tollaat foofu la bu ñu demee ba tollaat jàkk si Saliou man na maa wàcc dox yow taxi mën na laa yóbbu ba sa buntu kër bu ñu waxee nga ne li yow yaa jël taxi wala boo demee ba tolloo bu seen wetu kër noonu nga wax ko mu wàcc nga dox li des dem sa kër. waaw. d'accord nga. d'accord naa. damay bañ ko ñu wax la xam nga laay bañ nekk ma ñëw naa nga ne naa nga ne ma waaw nga naa ma laata
dama nam leen man daal bu ma doon ñëw bu ma xëyee ñëw tey par exemple bu fekkee damaa xëy ñëw ak si ay 2 heures wala 1 heure ba 2 heures bu guddi jotee timis bu maasee rek ñu dem ñu def lay def ñu am ñaari dëgër foofu bu demee am fa ñaari dëgër toog waxtaan am fa ñaari yu baax ku ne jël avance ñu bàyyi ba maa ngi jàll ba nga xam ne gan yi jeex na ah. voilà léegi bala maa demaat ñu defaat ko. bu ko defee nag moom su ma ñibbisee ba nga xam si ni gàmmu naan ba pare ba gan ñi jeex ba nga xam ne gàmmu naan ba pare xam nga màggal gàmmu sa réew ba gàmmoo ba pare ba ñëpp dem ma woo la na nga ñëw fi spécial la def bu la neex nga def sa 3 jours wala 2 jours comprendre yaa ko wax de. maa ko wax kay. man moom xamal la laay man yow chaque jour man damaa seet même bi ma nekkee Touba daaw jéeg bi ma ñëwee noonu bu yow dafa defar benn lal tamit dama daan wax nga naan maa ngi nii ñëw fekk day ñëw. dafa wóor amul dafa benn lal yaa ngi nekk xamu ne baara ngi noonu ko baara ñëw sama si ñëw ma ñëw ba suñu kër gi ma naa nga ma sàmba si ma dee non kooku de man fi nii kooku de maa moom si sax buntu la kooku boobu laa ko baax. yàlla xam nga lu garaaw la xam nga. kooku boobu laa ko baax. xam nga kooku du nit. yow dafa ne ma la wax dégg nga. waaw kon. allo waaw Modou. waaw Modou. maa ngi sant yàlla baax. waaw ñoo ngi ci jàmm kay. booba daal da xam naa dama doon jokkoo nag bu ci tigo bi dama doon jokkoo xam naa bu dee tigo bi la waaw. yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm kay. ana waa kër gi. waaw ñu ngi fi. ana mati ñëwagut. allo te woo ma ci tigo bi woo ma ci sa tigo bi.